yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk na ci woyofam mooy keroog ca xare Tabuk dafa ànd ak ki nga xam ne mooy Uqbat ibn Amir ba yonent bi ànd ak Uqbat ibn Amir nag fekk ñu ngi sëf giléem bi ba daanaka ñaari nit mënuñ cee war benn nit rek moo ci mën a war yonent bi daal di war ci giléem gi Uqbat ibn Amir di ko wommal noonu lañ daan def biñ nekkee ci tukki ndeysaan naka lañ doxee ba mu yàgg rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ne Uqbata ñëwal nga war ma wommatal la Uqbata ne ko subhanallah ala rahilatika ya rasulallah man kay sama xol may may war sa giléem nga may wommatal ndeysaan yonent bi noppi ñu doxaat tuuti yonent bi ne ko ala tarkab ya Uqba dama ne ndax dangaa mën ta war yow Uqba ci giléem gi Uqbata kersa jàpp ko ndeysaan mu ne moom daal xolam mayu ko muy war ci giléem gi ñu doxaat tuuti yonent bi soññewaat ko waxaat ko lim ko waxoon Uqbata ne ma ragal balaa maa may ndigal yonent bi ma daal di ne waaw kon kay mën naa war balaa maa may sa ndigal ndeysaan yonent bi daal di wàcc giléem gi daal di waral Uqbata di ko wommatal subhanallah bokk yaa ngi imaginer woyof yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak sa saxaaba sa taalibe nga ne ko na war yow nga wommatal allahu akbar fii la yonent bi àggoon ci dayoog woyof ndeysaan Uqbata nee na bokk na ci li ma yonent bi dénk ci bis boobu ba mu julli fajar ba noppi def maa gestu ne ma suuratul falak ak suuratul naas saa booy tëdd ak boo yeewoo dee koy jàng kon nag mu nekk ab ndénkaane ak muslaay boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci mën a bàyyi xel ndeysaan Uqbata ibn Amir mi bokk na ci ñi nga xam ne dund nañ ba ci atum 58 maanaam juróom fukk ak juróom ñett ci la gaañu ci la génn àdduna ca Misra Égypte mbokk histoire bi yaa ngi ciy jàngee woyof yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu war bépp kilifa rawatina kilifa diine nga woyof lool royee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam te xam ne du la wàññi da lay yokk rek wasalaamu aleykum